mbokki internet yi topp Mbectemi TV ñu ngi tax wax kenn ci suñuy jëwriñ yi muy Serigne Djibril Bamba Kara moom nag doon koo xamante ni mun nañ ne gëstukat la wala chercheur la wala koo xam ne la bis bu ñu jotaay moo di ngay gën a xam bu baax li ñu koy bàyyi kon Serigne Djibril dañuy bàyyi nga daal di nuyoo ñu ñëw ci laaj bi. Auzubillah bismillah inna walillah di Mbectemi TV ak mboolem ko koy suivre ñu lay nuyu di la ziar di la màggal xam ne rek jamono mooy doxe nii te dañu war a yaatal liggéey bi di ziare ñëpp rek en attendant. d'accord ça sëñ Djibril mu mel ni dafa am benn développement bu ma bëgg a développé muy ci ku tedd kii bu borom Touba ak maam Cheikh Fall ci am na loo koy loolu lu ma ko bëgg a dégg mooy borom Touba weex gi maam Cheikh Fall ñuul gi te ci biir am lu weex borom Touba ci kaw maam Cheikh Fall ci suuf waaye loolu dafa am lu muy junj noonu ñu koy leeralee. waaw loolu ni ma koy leerale boo duggee dans la philosophie asiatique da ngay dégg le yin et le yang c'est la notion de la complémentarité comme le haut et le bas comme l'homme et la femme le noir et le blanc le blanc pourquoi yàlla moo sàkk lépp yàlla c'est la blancheur yàlla c'est la plénitude yàlla il est l'absolu donc mën nga ko jëlee la couleur blanche ndax leer gi ma nuuru samaawaati wal ardi kamashkatin fiihaa misbaahun al misbaah fi zujaajatin zujaaja kon da nga gisaat ñaar yooyu nuuru muy leeroog yàlla gi muy nuuru la nga gisaat al misbaah di lamp kon lamp dafa am lu muy leeral waaye li muy leeral fan lay jëlee courant mu ngi jëlee ca nuuru lay loolu nag moom laa lay wax entre le blanc et le noir muy la blancheur de Dieu ci Xaadimu Rasuul ndax yàlla dafa jël léppam sotti ci jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wax naa la ko léegi lama xayati lil xayati la alaw daaxilan lil jinaan laaj cette noirceur gisoo suuf si dafa ñuul yàlla sàkk doomu aadama ci ban bi mu ko sàkk ci ban bi ne malaaka yi sujjóot leen malaaka laqad xalaqnaakum summa sawarnaakum summa qulnaa lil malaa'ikati asjudu li aadama fa sajudu ila iblis lam yakun mina saajidin ndeke loolu ki ko war a leeral mooy Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall nag c'est la noirceur moo jóge ci suuf si moo jóge ci ban bi war a gindi doomu aadama yi nag vers la blancheur jëm ci leer ga moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ne royal leen ma Ibra Fall nu mu def noonu la nu mu def noonu kon nag noirceur boobu mooy Cheikh Ibrahima Fall ngir lan yàlla bi mu sàkke lépp dafa tasaat lépp waaye bi mu tasaat lépp dafa dajale waat lépp moom laa la wax ne mooy kan c'est le désordre ordonné le désordre boobee ci la sàkk lépp jëla lépp nag dajewaat ko bi ma ko dajalee nag dañu war a am benn cheminement benn yoon wa ñu topp yoon woowu nag la koy dëggal yoon wa mooy la soumission boobu la mooy lan mooy nangu Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan doom nangu jël na cëru bañ maam Cheikh Ibrahima Fall moo wane naka la jaam di nangoo ngir jëmee boppam ca kaw ndax kat il a tout montré que le travail est un moyen de sanctification julli baax na woor baax na waaye liggéeyal yàlla yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaaratin tunjiikum min azabil alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahidun nee na ngeen xare fan fi sabilillah ci yàlla bi amwaalikum seen alal wa anfusikum seen ñax yàlla ne zalika yoon woowu xayra lakum mooy li nga xam ne mooy li bawoo ci ban bi mooy noirceur Cheikh Ibrahima Fall nag war a jëm ca leer maanaam leer googu nag moom la ñu dëgmal te leer googu ba tey mooy al misbah mooy lamp bi moo waral booy dugg Touba koy jëkk seen maam Cheikh Fall booy génn Touba koy mujjee seen Cheikh Ibrahima Fall mooy al misbah fi zujaajatin zujaaja kana xaakooka bon doroyon yu xadd min shajara mubaraka zaytun la sharqiyat wala gharbiyya kooku mooy Cheikh Ibrahima Fall. li ma gën a neex ci seen liggéey mooy gëstu mag ñi ngeen di def loolu rek bëri naa ci mbokk taalibe liñ ci abonné kenn xamul nu mu toll waaye damay gën a soññaat di soññaat sama bopp bépp mbokk taalibe nga xam te ne yaa ngi dégg sama kàddu man Assane Sow maanaam nga abonné ci Mbectemi TV ndax rek li tax nga war cee abonné rek mooy Mbectemi rek daa doy lépp. Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid Aïcha Murid